waaye kuréel yi ñu si ëpp dara bu ñaan Ihdijamii ngay ñaan. sëñ bu mag bi nee na ñaari xasida yooyu ñuy ñaan Ihdijamii ak Yaarabanaa bu ci topp képp ku ko mokkal soo ma bàyyi woon sax dootuma la bàyyi. jàpp naa la te dootuma la bàyyi moo tax taalibe yi jàngat xasida yi sëñ bi du leen bàyyi mu ndax mokkal nañ da amul daayira boo dem nga te mokkaluñ ko gaa yi sax moom la ñoo jëkk mokkal ñaari xasida yooyu ku leen mokkal ku ne ku tedd ki nee na soo ko bàyyee moom du la bàyyi soo demoon ba ci biir nga man léegi nangu naa sama njëbbal damay doon ni nangam wala nangam sëñ bi nee na yow yaa koy wax waaye du ma la bàyyi te yow man xiyaam faw danaa la jël boole ci ñu may ram waaw ci ñaari xasida yooyu sëñ Mbacke Faa Jama ba tey ci Ihdijamii ak Yaarabanaa bi dafa am benn taalibeem bu nga xamante ni dafa amoon soxna mu ko daaw di gane at bu nekk mu doon soxna yu yéeme yooyu rek nga xam bokkul ci wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa birri ya mu'in foofu borom bokkul ci ñooñu léegi soxna si bàyyi ba sa gan gi des ñetti fan mu ne ko naka may baatam waa ji wax daanaka kon topp lakkal ko wit mu ne ko léegi da ngay bàyyi ba ngan gi weesu ma soog a laa defal lu nga bëgg mu ne ko déedéet moom koy balee ngan gi takk ay bagage am ni tër bàyyi ko daanaka ma bàyyi la ak sa gan bis ba jut waa yi wax kaw dëkkaale mi ñu ñëw bis ba jot ñu ñëw jàppale ko bu ñu ñëwee di ko jàppale sëñ Mbacke Faa Jam fu mu toog mu ngi toog di xool rek ba ngan gi ruus ba ñëpp dem nu mu daan def ak waa ji wéetoo moom nag garal ko ñaanam mu ne ko diw ba mu fi ñëwee ba léegi maa ngi xool waaye gisuma diw de sa soxna mu sëgg mu ne ko anam mu ne ko daa dem mu ne ko mu nettali kii ba daan ko nee na de maa ngi dem bàyyi laak si sëriñ ba xam nooy def ak moom sëñ Mbacke Faa Jama daan ne ko baa mën nga ko muñ mu ne ko waaw mu ne ko bu ko jëlee de dafa ne bu ko jëlee de baa mën nga ko muñ mu ne ko waaw mun naa mu ne ko bu ko jëlee bàyyi ko mu dem daal di ko jox ma këyit mu jox ko mu bindal ko ñaari xasida yooyu daal di ko jàng alhaadi ak Yaarabanaa bi ci topp ni ko di ko jàng saa su ne waa ji saa yow suba jàng su ngoone si tàngal kafem toog yore xasidaam di jàng ba bis rek fu mu toog di tàngal kafem di jàng rek mu dégg ay oto këpp kap mu def ni seen ay oto yu bare ñëw nijaay ji dugg si nijaay bu mu dugg see mu gaantu tëb ñëw nuyu nijaay su jootal ko daal di ko toogloo ci kii amul sax matériel lu bari ay ngëstan la soxna daal di tëb ak moom nijaay ji daal di ni ko man kat damaa ñëw ndax dama dégg sa soxna daf laa bàyyi mu ni ko waaw nijaay mu ni ko nag dama laa takkal soxna indil la mu ni ko kan mu ni ko doomam bu jigéen boo xam moom la mosoon bëgg waaye taar bu mu taaru woon te moom mu néewoon doole ba nit ñi di jógee ba Ndakaar di ko ñëw di ko seet si mu ni kii daal bu mu ci def xelam ndax mënu ko kii kookee la ko sëriñ bi indil jaare ci nijaay ji mu takkal ka indil ko ba nag daan ni ko camion bee ma def ay dugub laa ci def ak i pepp ay ceeb yaa ko moom muy dund at soxna si bu mu la laaj dund camion bee ay ndab ak ay yéreeg yooyu fekk at yére yu muy sol ak ya ngay sol yëpp nga ci kon so bu mu la laaj yére daal di yëkkati enveloppe bu rëy daal ni ko lii maa la ko jox nag daal ni suba am na xam naa pëli suba la ñoo agsi ñoo ngi dàq jur guy ñëw pour jun la jox daanaka sama tool boobee nga xamante ni mot na xanaa toolum fukki tool te mu sës ak sa tool mun ko am mu ne ko jox naa la ko gënul neex xasida gàngoor damaa mas a dem ci benn déwén mu tuhfatu soo ko jàngee fukki yoon ak juróom benn après nga teg ci gasma 787 maa mu ni loolu noonu loo ci ñaan ci alal soo ko saxalee loo ci ñaan ci alal yaa suñu borom mën nga waxoon dëgg la dafa bari ay xéewal suñu Ablaye Sarr dafa nit ñu soo koy jàng ci aaju bu mu mënti doon waqbal bihi nazmi hada ya karim wa habli man bihi yunaji ma yarum ak wali yajud wali ladi daani li nazmihi bil amni wa ridwan ñaari abyaat yooyu soo koy jàng di ko baamtu aaju boo ci fas suñu borom faj mieux encore xasida gi soo wàññee abyaat 58 abyaat la moo jàpp tur yàlla bu ñuy wax yaa muhyi xam nga dafa am yaa xayu mooy kuy dund ki xayun laa yamut mooy suñu borom yaa muhyi mooy kuy dundale ki muy suñu borom ba tey
xasida gi sooy bëggee mbootu xasida gi nga laax ka da ngay ñëw ci diggante ñaari wasaliyan yi wasaliyan musalman ala nabi wa alihi ma ashaabi nujum waxfir li walidayya waxfir li jami ahli wa jumlati ashaabi ya samia waxfir li kulli di taaluqin biya wa xaqiqan saadati ya rabbiya wa tuuf bina wa qawina wa kullana wa hëblina xusna xitaami rabbana wasaliyan ala nabi wa sallam waxdu bi xaajat kulli muslim nga koy baamtu di nga teel làq mbootu xasida gi bis boo ko làqee sirul xayaat bi ñu koy teg sa loxo sirul xayaat soo ko yoree néew su tëddee fee soo ko ne jugal mu jug demal dox sa soxla mu dox appal naal téeméer at mu dem dund siru xayaat mu ngi nekk ci xasida gi xanaa looloo gën a yéemeeti juróom-ñaar fukki wali sunu mayoon yàlla bi ñu dañ di leen ci nguuru yàlla kenn di ko ci jàng kii laal ñu def ko loon ko wëri suñu daan pare ñoom juróom-ñaar fukki yëpp seen wilaay day dellu ci saas man moom ay jamono ma xawoon naa doy waar lool man nii waaw man moom doy waar waaw man ndeysaan léegi bi ma demee ba xaw a jaaxle sama bopp damaa dem ci benn koo xam ne sama bopp kër nii rek man ko saa man daal damaa jaaxle sama bopp man liñ may tere rek laay def mun ma jàngal ci pare dépense ko yëpp nañ ko léegi ma commencé jàng ñetti yoon par jour man dama daan ba ma nekk Touba dama daan jàng kuréel comme nekk doomu daal nekk man alxuraan laa dund te mu ñëwee fii xaw a soppeeku. bu ma commencé jàng suuf ak ñetti yoon di laa commencé waat jàngat di dugaat ci kuréel ma dugaat ci kuréel tamit dama daan li nga xam ne bu ma sañoon kenn du ma ci fekk sama morom du ma ci fekk sama waajur du ma ci fekk ma daan def dama koo bàyyi. alhamdulilah waaw maam daal day defar waaw maam man ni ma mel nii tuhfatu moom bokk na ci li ma def. ndax xasida la bu nga xamante ni moo ko Sindiidi fa nuróol kenn lu mën a njool nga liggéey ba am sas kook def ci tuuti leeru yàlla bu nga doon góorgóorlu parce que góor yàlla bu soxla mu ne ko doññat te soo waxee mu dumal te dara du ko ci fekk ndax sañ-sañ lay dox góor yàlla waaye kuy jàng tuhfatu te dara kenn du la ko mën def ak ban xasida ñu ngi jégalu xam naa si bu dee sax. waaye xam naa ni daal moom boo ñu mënoon baaxee ñu tëjee ko rek xasida Sindiidi bi dafay ñu mun ko tëjee. ñu ngi jégalu baax na taw bi Sindiidi moom mooy daj dëkk yi waaw sulamul firdawsi xasida la gu nga xamante ni dañuy wax ni ku koy jàng ku mu mënti doon te saxal ka sañ ngaa jël kaamilu alxuraan kitaab néew bokk li ci wàllu yàlla ndax amul dara luy mën dox sa diggante ak sa borom ndax noon yi mën a gàllankoor nit ba du yegg ci boromam waxuma sax noonu nit ñi dañu defan sax wa damiran kulla a'daa in tudiru bina qabla wusulina yàlla nit la ci sëñ bi jub sëñ bi weesu na boppam ci ay di tëkkonteeg ay nit ñi sax duñu defoon tubaab yi la ci doon sëñ bu muy bind Sindiidi boobu tam joteegul tubaab yi dara boobu tam soxna maam asawaal moo taxoon mu bind ko ndax daf ko fekkoon muy jàng téere bu ñuy wax say fiiw mu gudd lool bare ay kii lool mun ko danaa la bindal lu gën lii soo jëlee say fiiw di ko xool Sindiidi dangay gis baat yu bari yu ñu lool waaw moo tax mu bindal ko fi jox ko waaw kon tubaab yi taxul woon sëñ bi bind wa dem rek noonu yu muy wax it nit ñi duñ jàpp suñuy noon mooy Ablaye dafa ma bañ Faatu bañ maa ngi déedéet sëñ bi weesu na boppam yooyu nafsu dunya hawa wa seytaan lay wax mooy ñeenti noonu yoo xam ku leen daan mbër yu mag yooyu yéen nag lay Sindiidi di faagaagal ba sa diggante ak sa borom day leer nañ saa yooyu yëkkatee jéego yaa ngi dox bu wér jëm sa borom Sindiidi noonu lay def waaw Sindiidi ku koy jàng ku ne sànq rek maa ngi koy wax mbokk taal yi fi doon ñëw doon ci barkeelu mujj gu rafet faaw di nga am waaw mujj gu rafet moo di dem bay faatu nekk ci sukuraat ba waxtu wu nit ki di faatu xelam ni yar làmmiñ bi ànd ak xel bi ak lëkkaloo xol bi ñu tudd yàlla waj'al lisaani wa qalbi zaakirayka ma'an indal mamaati ànd ak lan ma'al imaani yàlla dama koy wax daan ni moo tax jànkatu Sindiidi saa yu faatoon suñ ko fekkee ñi ko jëkk ñu koy fekk muy muñ duñ ko fekk mu muñ ndax la muy gis ci digganteem ak boromam ak xam fu mu xam fu mu jëm mooy waral muy muñ
ma koy wax ba benn waay bu ñu fat maa ngi sànq maa ngi wax turam xaw na ma faay tuuti mu woo ma bis daam sëñ Moussa man ko waaw mu ne ma man de dafa am loo doon wax ci Sindiidi te tey ma gis ko man ko mu ne ma sama baay moo faatu léegi bokk nga ci ma jëkk woo ndax man maa nekkoon ak moom ba bu muy faatu mi ngi wax dafa jàng Sindiidi ba noonu daal di ni laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf sëñ Tuubaa la noo gi ak nee na mi ngi nii maa ngi koy xool di mu ngi muñ nii ba bëñ yaa ngi feeñ waaw maa ngi nii tiim ko man ni sama xel ni yar ci la nga waxoon ma wool waaw Sindiidi boobu waaw Sindiidi boobu te it ku koy jàng ku ne ñu denc la junne at suñ la gasee daan la fekk nga mel na nga menoon kooku bokk na ci màndal ngay wala yi waaw am na kuñ fi sulli woon ci abattoir bi nga xam sul nañ ko xam ñaar fukki at ak nàngam benn shérif doon ko yóbbu lu nga xaw dara yàquwul ci moom kuy jàng Sindiidi noonu lay mel suñ ko suuloon junne ak sulli ko dara du foofu ci yaramam te soo ko gaañe mu nàcc te càngaayam dara du ci yàqu wax fasliyel jisma xaysu ruuxu faaraqani fil qabri laa tubliyan bu dahri yàlla waaw Sindiidi moom waaw te it nag la yéeme moo di la ci sëñ bi ñaan waftax lanaa kulla baabin kunta faatixahu lu ci topp ñan ñooy saalixiin dellu ci alxuraan ñan la yàlla di wax saalixiin ay yonent kon yow weesu nga ay wël yoo xut bu zaman waaye yaa ngi bokk si ci cour des grands mooy yonent yi foofu ngay bokk waaw la nga defaloon saat seetal alxuraan rek amul sootu anbiya wala yu mel noonu nga gis saalixiin yonent yi la suñu borom bi daan def waaw kon ci yoolee suñu borom doon defal yonent yi loolu ngay ñaan si Sindiidi waaw loolu moo tax Sindiidi yéen sëñ Modou Lo Ngaabu nee na xasida yi suñ doon ay ndabu ñam ndabu ceeb masalan ñu ni Sindiidi rëndal leen bu ci nekk dën la rëndal ba nga géejal te du xaaja jeexal waaw Sindiidi boobu waaw mbir jafe la lool soxlawul ngay sori di jël ay xasida yu gudd ak yooyu di jaru ko wa rut la naa kulla zi saabin wa zi xaranin wa yassiran kulla zi taasir yàlla di ko baamtu 66 fois rek bare nga bëgg dara mu jafe la nga bëgg dara xamoo foo koy wuti wa kamilan kulla ma narxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yàlla mu jeex tak lu ñoo ñaan gudd fan ak wér ak tawfeex tawil lana umrana ñëw ku koy def 66 fois par jour nee soo gàttee fan di nga dund lu ëpp 70 ans soo gàttee fan waxul 66 ans de 70 ans la ñu wax soo gàttee fan waaw tawil lanaa umrana saxix lanaa badana waaw ñi wax badanan sax moo ñëw wahab lanaa rushda mooy jub xocc waaw tawfeex nag moom ñaari firil lañ ma ci mos a wax benn bi sëñ Ablaye Sarr dafa ni soo ñëwee ci bitig gis bitig bi lépp am ci marchandise nga bëgg jënd suukar bëgg kii ñëw daan ni jaay ma suukar kii daan ni jaay ma boisson kii ni jaay ma ndox soo ñëwee ne ko jaay ma tawfeex daf lay jox bitig bi yëpp ndax tawfeex xéewal yëpp ñu ci biir waaw beneen firim bi nga toog ak nit ñaaj baa ngi tàng jër nga toog ak kilifa ak kenn koo xam ne dafa muuma dafa tëx kilifa gi liyaar moom ba noppi mu jug di dem kilifa daan mu dem ba sor kilifa daan kii de am na lu ma ko waroon fàtte naa ko wool ma ko yaa ngi xalaat nu ngay daw ci naaj bi tam soo ne bërit jiwre mu gestu doo def loolu ni ko ni loolu ak taw feex soo noo di waaw fa nga toog lépp la lay fekk lépp fekk loolooy taw feex Sindiidi ngoog waaw Sindiidi ngoog balix salaati wa taslimi alayhi lahu wal aali wa sahbi wal azwaaji allah dani kuy def salaatu ala nabi saa yoo ko defee wala nga jàng xasida salaatu ala nabi di ko tëjee bayit boobu balix jottali salaat yi sama julli waaw muy salaatu yu ngay def salaatu ala nabi balix salaati wa taslim ak sama sëlmal alayhi lahu ñeel ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal aali wa sahbi wal azwaaji allah ak ñooñam ak wal aali wa sahbi ak saabaam yeeg ak soxnaam waaw wala njabootam waaw kon loo def ci salaatu ala nabi soo ko tëjee ba loolu day dem nee nañu salaatu ala nabi ku koy def ñaari guddi yi guddi altine muy dimanche ci guddi biir seddi altine ak tey ji comme nii guddi àjjuma saa yoo koy def yonent bi salaatu salaam mooy toog dégg di la xool di dégg la nga koy def
mu xam diw doomu diw amul benn luy dox sa diggante ak moom su junni nit doon xool ku ci nekk dan di ko defandoo aw même moment dan leen xool déggandoo leen xam ñaata la ñu def ci moom te ko ci def benn nit ñi dañuy juum di wax ni ku def benn salaatu ala nabi yonent bi nee na ma julli ci yow fukki yoon déedéet xadis bi noonu la de dafa ni ku def ci man benn salaatu ala nabi yàlla ci boppam mooy julli ci yow fukki yoon waaw loolu la xadis bi indi ku def ci man fukk yàlla julli ci yow téeméer nga def ci man téeméer yàlla def ci yow junne nga def ci man junne yàlla wëlba daan la sa yaram araamal naag sa fa taloo ñaan ma nangu waaw léegi nag nga jottale bi nag mooy balix salaati wa taslimi alayhi lahu wala ali wa sahbi wal azwaji allah yeneen guddi boo koy def salaatu ala nabi yonent bi day tëdd fa mu tëdd malaaka mooy ñëw ni ko diw doomu diw ak diw def na nangami yoon ci yow mu gaaral suñu borom mu julli ci yow waaye soo ci yeneen bis soo ko defee soo ci ko tëjee bayit boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jóg nel jàkk moo tax si lii di